nit ku faatu mën nañ koo defal li ñuy wax fidaaw mooy jot nit mën nañ koo defal sa bopp mën nañ koo defal ku fi jóge bokk na ci yi ci gën a màgg nag bismillahi rahmaani rahim fukki junne ak ñaar 12 000 ñu jàng ko yéene ko ku faatu dana ko daal xettali fi saa ñu jéggal ko nu mu gën a gaawee di su na ko defal sa bopp itam te fekk yaa ngi dund naka noonu bokk na ci fidaaw lii ñu miin a gis ñu di ko santaane ci armeel yi xëy na miin gi rek moo tax waaye lu am doole la te fidaaw la mooy suratul ixlaas 40 yoon qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad tam ànd ak bismillahi rahmaani rahim yoon wu ne nga def ko 40 yoon 40 fois 40 nag moo gën a wér tegalut benn manqué wut benn 40 fois nga jàngal ko nit ku faatu dana waral ñu daal di koy jéggal fi saasa waaye jàpp naa ne bi ci ëpp doole yëpp nag nga xam ne nit ka lu mu mën a def ak lu mu mënoon a def ak lu mu mënoon a mel rek buñ ko defalee ñu jégal ko fi saasa mooy sóoratul mulki 1 yoon ak benn sóoratul mulki 31 fois 1 yoon ak benn sóoratul mulki mooy tabaaraka allazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqal mawta wal xayaat liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwal azizul ghafuur ba ca fa saar wa yem mooy suratul mulki ñu jàng ko 1 yoon ak benn moom it koo ko defal ñu jéggal ko fi saasa suratul mulki dafa am doole lool bari nga ne lool ci ku génn àddina waaye kuy dund itam bu koy saxal guddi gu ne yàlla dana ko musal ci mbugalum bàmmeel ak lëndamaay baak tartar yi ak jafe-jafe yi ci ne moom képp it dis na ko jàng benn yoon yéene ko faatu lu bari ngëneel la benn suratul mulki boo ko jàngalee ko faatu dafay mel ni nit ku doon tukki àggagut ci dëkk ba aw mar dikkal ko te amutum ndox mu toog ci genn garab gisut kenn ku ko jox ndox mu mar lool ba put gi woo koŋ mu mujj di xaar faatu ndax tiit ci boppam ndax amul ndox te mar na nga bett ko ak super boo xam ne dafa fees dell ak meew ñu suukar ko ba mu saf def ci galaas noonu muy mel ci xol bi ak ni nga koy xettilee noonu la benn mulki mel ci ku faatu kon benn bi dañ koy defal ku faatu koo xam ne xëy na yàgg naa faatu nga yéene ko ñaan rek jàngal ko benn yoon yónnee ko mu dem ci moom waaye bu dee kuy door a faatu nag ñu bëgg koo defal fidaaw 1 yoon ak benn lay doon naka noonu it di ko jullee guddi 2 rakk benn rakk bu jëkk bi nga jàng ci sóoratu sajdati mi ngi tàmbalee ci alif laam mim tanzilul kitaabi laa rayba fiihi min rabbil alamin ba saar wa jeex 2 rakk bi nga teg ci sóoratul mulki bii ma la wax tabaaraka llazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir ba saar wa jeex 2 rakk yooyu am doole la yu bari ngëneel la wax nañu ne ku koy saxal doo am mbugalum bàmmeel kenn du la laaj ci bàmmeel doo am benn jafe-jafe boo faatoo kon loolu laa amoon kem sama kàttan ci sama néew xam-xam lu ma la mën a dolli ci li nga ma doon laaj ci mbir moom waaye maa ngi lay fëddilewaatal ne daal bokk na ci li gën ci ku faatu di ko saraxel ndox mu dagana naan mu ne te nit mën caa mar boo ko saraxelee ku faatu dana ci jot te dana ko jëriñ lool yow it dana la jëriñ. jot sa bopp ci sawara mbir la mu mat a fonk mas na koo defal sa bopp mën nga koo defal it ku génn àdduna dafa bari nag ay xeet bi mu ci njëkk wax mooy laa ilaha illallahu juróom-ñaar fukki junni yoon 70 000 te itam nag day suusaloo soo ko daggee rek say boo tàmbaliwaat
moom daal boo ko si tàmbali moom daa war a sësaloo rek ba ngay noppi waaye boo ko fi dogee rek say boo tàmbaliwaat ci yoon bu njëkk bi rek nag ngay tuddee tur yonante bi julli ci moom daa mel ne kon yoon bu njëkk bi ngay wax laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ci yoon bu njëkk bi daal di wéy nag te bokk na ci xeeti fi daw yi li ñu faral def fii fukki junneeg ñaar ci ay bismillahi rahmani rahim waaye nag bala ngaa tàmbali ngay wax a'uudu billahi min ashaytaani rajim benn yoon war a tàmbalee wàññi nag bismillahi rahmani rahim ba muy fukki junneeg ñaar te booy tàmbali nga yéene muy njotug jëmm joojee ba boo defee ba àggal nga ne suñu boroom lii yéene naa ko muy ak njot ci jëmm ji génn àdduna àggaleel ma ko ci moom defal ma ko mu di njotam moom nag mënees na koo defal sa bopp mënees na koo defal it ku génn àdduna niñ ko baaxoo defee fii mu ne nee nañu sax bismillahi rahmaani rahim junni yoon rek saa yoo ko defee jënd nga sa bopp yàlla goreel na la ci sawara yàlla day yebal sax ku jéptaane ci asamaan ak suuf kooku di wax naa diw mi jàng bismillahi rahmaani rahim junni yoon lay goreel naa ko man yàlla maa ko goreel siq ak moom dara loo koy fayu rek ñëwal ma fay la siqula ak moom mën nga siqal mu ne ku ñu wax a cheikhu ahmadu sëriñ bu ñu wax ahmadu ibnul xuseyn nee na am na wàll yu mag a mag ca soow woo xam ne dafa defoon bismillahi rahmaani rahim junni yoon muy wirdam nga xam ne bis bu ne rek mu def ko ñu ne ko waaw lu tax mu ko daan def ndax daa jubloo woon bis bu ne yàlla goreel ko ci sawara yoral ko jépp daa ne ne diw mii maa ko goreel ku siq ak moom dara na ñëw man maa ko amee diw ameelu ko ndax looloo tax mu ko daan saxoo bis bu ne junni yoon mu ne waaw looloo tax wali woowu mu saxoo woon bis bu ne mu def bismillahi rahmaani rahim junni yoon def ko muy wërdam loolu nag lu yomb yomb la ndax bismillahi rahmaani rahim daa gàtt taweef ci làmmiñ nga xam ne buñ doon def njot te mënuñoo am li mu ñaar fukk ak ñeent it buñ ko def loo fukk ak ñaar nga daal gis kenn ku ne def ko fi saa sa mu daal di jàppandi loolu kon yow mën naa saxal bis bu ne kon ñu bañ a fàtte ne njot gi boo koy def muy bisimilahi rahmaani rahim yi fukki junne yu ñaar moo xam sa bopp nga koy defal moo xam da nga koy defal keneen bul fàtte ubbi ko ahudu billahi min ashaytaani rajimi benn yoon yéene itam li ngay def muy njotug sa bopp mbaa njotug ka nga koy defal man nga it boo àggalee ne sunu boroom lii day dama ko yéenewoon muy ak njot ci saa bopp mbaa daa ko yéenewoon muy ak njot ci diw yàlla nga ko àggale ci moom def ko mu dik njotam. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné